Ville Air. Mon secrétaire municipal. Ça va bien. Ça va. ñu ngi leen ay dalal fii ci Kabakoto Kabakoto nag ñu ngi nuyu en même temps imam ak notable fi teew ak conseil adjoint maire yi staff yëpp ñëpp daal képp ku fi teew ñu ngi lay nuyu di la dalal gan nag boo ko amee boo ko dalalee ak jàmm da nga koy présenter dëkk bi mu wàcc tey xam naa ne on a un problème de temps wante ci rapide ci gàttal rek laa lay waxal Kabakoto Kabakoto fii nga toog tey monsieur le ministre il fut créé vers 1408 par Ibrahima Demba Ndeye Thiory Ba 1408 ba 2023 ça fait 615 ans donc c'est un village qui ne date pas d'hier qui remplit aussi beaucoup de vestiges préhistoriques. Nous avons les sites mégalithiques qui sont là. Et c'est un village qui a été visité aussi par beaucoup d'érudits de l'islam. À commencer par El Hadji Omar Tall, qui a visité Kabakoto vers les années 1850. Quand il fut à la Mecque vers 1827, il lui revenait souvent en rêve de venir visiter ce village sacré pour accomplir ce qu'il voulait. C'est ainsi que, très rapidement, monsieur le ministre, qu'un djinn qui lui a dit à la Mecque que je vais t'aider à vous montrer le village de Kabakoto. Ce djinn habitait en Gambie, à Tudjéré. Arrivé ici, El Hadji Omar a fait presque 2 semaines. La case où il vivait est là. La pierre sur laquelle il faisait ses ablutions, cette pierre est là. C'est monsieur le maire qui a clôturé ce vestige-là parce que c'est un vestige préhistorique très important. Oui. En dehors de cela aussi, nous avons la visite de El Hadji Omar, qui a rencontré ici El Hadji Serigne Maba Diakhou Ba de Nioro, l'almami du RIP. Ils se sont rencontrés, ils se sont parlé. Et ceci a permis à l'histoire de se développer dans cette commune ou dans la région de Kaolack et en général dans tout le pays de notre cher Sénégal. Monsieur le ministre, pour être très bref, j'ai dit El Hadji Omar a été de passage. J'ai dit Mame Diarra Bousso, la maman de Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, a fait ici un long séjour et a baptisé le puits d'Ouidago qui est là à côté de vous. Et aujourd'hui, en venant ici, j'ai rencontré des gens qui puisaient de l'eau pour se rendre à Porokhan, qui aura lieu dans quelques jours, le Magal de Porokhan. Donc, son Magal, c'est le Magal de Mame Diarra qui a été ici avec ses parents qui sont là et qui sont là devant vous. Ses descendants sont là, c'est la famille Bousso. Monsieur le ministre, Kabakoto vous remercie très vivement. Et en particulier,
par l'intermédiaire de notre cher maire ici présent, M. Samba Sall. C'est un maire qui, avant qu'il ne le soit, a dépensé tous ses efforts et n'a jamais ménagé un effort pour la réussite de cette commune-là ou de la région de Kaolack. Bien avant qu'il ne soit maire, il a fait tout ce qu'il a pu. Étant maire maintenant, nous ne pouvons pas compter toutes ces réalisations effectuées par ce cher maire-là que nous avons devant nous. À compter l'électricité, sans oublier l'éducation, sans oublier les routes, sans oublier la prise en charge des femmes enceintes, sans compter les affaires sociales, etc., etc. Et c'est pourquoi nous voulons aujourd'hui vous demander d'être notre intermédiaire auprès du président de la République, M. Macky Sall. Oui. Notre seule doléance, M. le ministre, c'est de promouvoir notre maire. C'est de le nommer à un grade supérieur. Monsieur le ministre, M. Samba Sall est un maire très jeune, mais qui nuit et jour est debout pour sa commune. Il a tout fait. Il a tout fait. Il a tout fait. Donc, monsieur le ministre, soit notre interprète et notre intermédiaire auprès de notre cher président, M. Macky Sall, pour lui dire que, ici dans la commune de Dabali, hommes, femmes, enfants, tous réunis, demandent humblement à monsieur le président de la République de l'élever à un grade supérieur. Ça, c'est une doléance que tout le monde aujourd'hui a dans le cœur. Et c'est ce qu'il mérite, parce qu'il a tout fait pour nous. On me dit que le temps presse, et je serai encore très bref pour encore vous remercier et vous souhaiter un bon retour sur la ville de Dakar. Merci beaucoup. Assalamu alaikum, population de Kabakoto, population commune d'Abali, on calminama on jurama. Hande Allah na en wadani ko sadi. Ministre d'État, directeur de cabinet, président de la République du Sénégal, arda honorable député Aliou Dembourou Sow, arda e cabinet makko e délégation podoni ara ha e sare he do kaba ara wotto do joro do na yewde e men dum tan yoni cikumi dum tan yoni danaka ko dum doléance chafrado xamna damay wax ci wolof parce que amna ñeneen ñi fi nek te dégguñ pulaar monsieur le ministre d'État man limay wax d'abord bala may wax ci commune bi ci dëkk bi lay wax ñi fi tok ñi nga gis ñoy kilifa yi fi nek kilifa diiné yi Kabakoto dëkk la ba nga xamné dëkk bu historique la bi nga xamné li fi ne kenn mënu ko wax maa ngi doon woo sax président ki yor organisation daayira bi pour mu yónnee ma photo Thierno Bachir bi mu fi ñëwee daaw at bu fi nekk daf fii ñëw li leen doyen Diouf doon wax moo am juma baa ngi nii suñ doléance la man du ma wax sama doléance personnelle damay jàpp ne rek yàlla li mu waroon def na ko boo nekkee ndaw nga gën a tuuti ci ab dëkk nga soxla doon maire ñëpp fal la ak 1014 voix de différence avec plusieurs listes lu mot juróom-ñaari liste yow sa liste mag ñi yeeg imam yeeg kenn desut ci commune bi ñëpp fal la je pense que doléance boobu sotti na ñun nag lu ñu am danañ ko defal président Macky Sall parce que président Macky Sall nag ñëpp xam nañ li may faral di wax rek CV am amul ku ko am ci àdduna bi man je pense fi nit ñi di gisee ak man fi may gisee dafa wute yaakaar naa fi mu jaar moom rek mooy tey sénégalais ba nga xam ngeen mën nga ne lam jàng tari na ko wàllu pétrole la jàng génne lañu pétrole wàllu gaz la jàng gaz bi génn na leneen li mooy li ñu soxla yoon yi Casamance ngeen jógee ko sama nijaay teefanke la day dem Touba Mouride te bu daan dem ñetti fan lay am aljuma samedi dimanche day xëy samedi ñib siwaat samedi yàlla ak Macky Sall mooy pont bi kon gàcce ngaalaama Macky Sall nga xam ne ñi fi toog ñëpp Macky lañ àndal fii amu fi opposition kon nag monsieur le ministre d'État ñu ngi lay ñaan yow de manière personnelle di lay yóbbante ci président Macky Sall na jàppale Kabakoto na jàppale 22 villages yi Kaba seen doléance mooy jumaa ji première dame nag yónnee woon na fi 5 millions jox ko waa dëkk bi motul 2 mois booba mu ngi woon États-Unis Imam Touré la joxoon mu wax madame Mbeng na fi yóbbante bëgg nañ aussi président de la République jàppale ñu si jumaa ji mag ñaa ngi nii loolu mooy suñ doléance ñu ngi julli timis à part loolu jigéen ñaa ngi nii fu ñu wootee Macky Sall ñu jóg bëgg nañ ay financement ñu jàppale ñu ci ay financement muy côté DER bi muy côté FONGIP mooy ñeneen ñi jeunes yaa ngi fii taxaw amuñ liggéey ñu jàppale ak emploi man yaakaar naa daal samay doléance
emploi des jeunes financement des femmes ak mosquée yi muy Kabakoto muy Kantora muy yeneen dëkk yi muy Dabali bëgg nañ aussi tamit voirie intérieure village yi parce que nawet bu jotee guddi gi pour ñu jóg dem julli ji dafa jafe non tali bi ci programme PSD bi mu ngi ci biir dugal nañ ko ci Firgi Kaymoor waaye bëgg nañ aussi Firgi Kantora lii mu jëm ba Mamundari loolu aussi bëgg nañ nga jàppale ñu ci PSD bi mu bokk ci te Dabali aussi commune bi PSD bi gaaw a commencé emploi des jeunes financement groupement jigéen ñi mosquée yi ngeen jàppale ñu si notable yi at bu jot ñu mën a amay billet Makka may ko suñu imam yi may ko kilifa yi fi nekk ñi amuñ ci luñ nekk lu may jaamu yàlla ci loolu lañ nekk yow moom dañ lay sant di la gërëm parce que aussi may nga ñu ambulance pour Dabali donc loolu def waxoon naa ko ci stade ba xam ngeen comme da ko commandé mu ngi ci yoon bi di ñëw su accès da ngeen ko gis dama ko gis rek bureau ñu waxtaan mu wax ko problème Dabali mu ne may naa la ambulance président Macky Sall dina la may ambulance te def na ko xam naa ne du yàgg ngeen gis ambulance bi ñu ngi jégalu nag ci ni ñu tënkee wax bi parce que ñëpp a ngi koy xaar Kaolack lim ñu defal nii rek bu agsi woon nuyoo rek dem doy nañu kon jërëjëf monsieur le ministre d'État ma delloo la kàddu gi